Hello everybody, Malen ko digo ñëw na. Boo demee sa driving test part 2 lan lay sa instructor di wax ak yow naka yan question la lay laaj. Benn bu ci njëkk dañuy commencé tey we're gonna go right straight into the video. Bi mu lay njëkk a laaj da ngay gis danaan la are you ready for your driving test? Are you ready for your driving test? Are you ready for your driving test? Ndax pare nga pour commencer sa test bi. Ndax pare nga pour commencer sa test bi wala pare nga pour sa test. Are you ready for your driving test? Loolu dina la ko laaj bu boobaa yow loo koy tontu yomb na. Yes, I'm ready. Yes, I'm ready. Wala bu fekkee pareegoo mën nga ko wax no, I'm not ready. Just give me 1 second. Mën nga ko wax give me 1 second. Jox ma quelques seconds. Wala nga ne ko yes, I'm ready to start. Yes, I'm ready to start. Waaw, pare naa pour commencer. Laaj tamit, please give me your learner's permit. Please give me your learner's permit. Dalay wax foofu nga jox ko sa learning permit. Mooy bila wane ne yow passé nga maanaam première partie driver's test bi mooy bind bi passé nga ko bu booba am na benn carte d'identité bu ndaw buñ lay jox boobu moo tudd learner's permit so bu la laajee loolu noonu please give me your learner's permit bu booba loolu la laaj nga yëkkati kayit boobu nga jox ko am na ju ci bari carte d'identité lay nekk buñ def learning permit ci kaw nga yëkkati ko nga jox ko ne ko here we go di nga dégg tamit mu ne la can you adjust your seat and mirror? Can you adjust your seat and mirror? Loolu dalay wax ndax mën nga defaraat sa toogaay mën nga defaraat sa siège bi ak tamit sa seetu bi waxoon naa ko ci première partie bi heure bu siège bi move rek seetu yi dañoo war a move danga ko war a fixé wu même bu fekkee yaa ngi am view bu perfect essayal melal ni ku koy move lu right because that's how they know you are paying attention, you are taking precaution on what's going on, about what's going on. Okay, so bunela, please adjust day nekk defaraat. So please adjust your seat, such as in the mirrors. Mirror mooy seetu bi ci kaw ak seetu yi ci ñaari côté yi. Please adjust it, make sure nga defaraat ko. So instructor mën na la wax tamit start the car. Start the car. Start day tekki commencé, right? Start the car. Commencel oto bi maanaam taal ko foofu lu lay wax. Start the car. Taalal oto bi. Mën na la wax tamit turn right on the next street. Turn right on the next street. Turn right on the next street. Loolu dafay nekk tournel ndeyjoor ci mbedd bi ci topp. Tournel ndeyjoor ci mbedd bi ci topp. Turn right on the next street. Right dafay nekk ndeyjoor. Ndeyjoor right. Càmmoñ dafay nekk left. Mën na la wax tamit turn left on the next street. Turn left on the next street. Bu boobaa loolu dana la tournel càmmoñ ci next street bi mbedd bi ci topp. Street mooy mbedd. Mën na la wax tamit stop at the stop sign. I know stop yi ngi ciy dégg day bari. Stop at the stop sign. Loolu leen lay tekki mooy taxawal boo yeggee ci signal bu ñu bind stop. Boo yeggee ci sign boobu noonu nga gis ñu def ci big stop red STOP stop moom mooy taxawal foofu. Stop at the red stop. Taxawal ci signal rouge buñ def red stop bi. The instructor mën na la wax tamit check your mirror before changing lines. Check, xoolal your mirrors, say seetu, before changing lines. Xoolal sa seetu yi balaa ngay changer ligne. Balaa ngay jugee ci ligne bi ni nga nekk dellu ci beneen ligne bi danga war a xool seetu bi. So check your mirrors before changing lines. Check your mirror before changing lines. Instructor bi tamit mën na la wax keep both hands on the wheels. Keep both hands on the wheel.
wheel foofu boo ko déggee ndax da ngay fàtt song the wheels on the bus go round and round round and round boo xool wheel boobu le boobu puna lay wax right mais wheels lu wër la comme ça sa oto bi li ngay dawal noonu da ngay mu wër xaw ma nu mu tudd ci wolof mais mu wër noonu nga mën koo téye tourner ak yooyu noonu loolu they also call it wheel so bu ne la put both hands or keep both hands on the wheel mooy wane ne booy dawal waroo jël benn loxo bi teg fii nii wala nga jël beneen loxo bi boo même boo tàmmee dawal right don't do that ci test bi danga ko war a téye just like that mën a tourner right left whatever you want to go even when you're going straight sa ñaari loxo yi boom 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 wàcc ci wheel bi it's supposed to be on the wheel all the time so bàyyil xel loolu noonu di nga dégg you can park between those two cars you can park jàngoon nañ preposition between day teg ci diggante right you can park between those two cars mën nga gaare ci diggante ñaari oto yi right ñaari oto yi ngay gis noonu bu ne la park between those cars nga gaare ci diggante ñaari oto yi lay wax park ren rek lay tekki mooy gaare yenn saa yi nga dégg tamit ñu wax la parallel park right ñu ne la parallel day nekk oto bu tegee fii nii oto nga ñëw park ci ginnaawam maanaam nga park mu parallel ak oto boobu noonu pa nga park ci kiyam côté dend ak moom nii non dangay park ci ginnaaw oto bi yaa ko moom bii moo fa nekkoon so boobaa you parallel park to this car loolu mooy parallel parking and I'll show you what it looks like over here in the video di nga dégg tamit lu ñuy woowee U-turn mooy line bi nga fi nga nekkoon nga ëlbatikuwaat jaaraat ci yoon boobu noonu maanaam da ngay tourné waat oto bi pour jaaraat côté boobu loolu mooy U-turn pas yow tourné but U-turn you with a U and then turn loolu lay tekki yenn saa di nga ko gis tabla bi tamit ñu defal la ko fa boo xam ne dañ koy cross di la wax ne la fii mënoo fee U-turn bu fekkee def nga good job sa test bi passé nga ko of course dañ naan la you did a good job you passed your test you did an excellent job you passed your test li nga def baax na ndax passé na sa test bi bu fekkee ne defoo lu baax lu ci bari di nga dégg ñu ne la you failed the test and you can try again in a month fail nga passé woo test bi mën nga koo defaat fii ak un mois hopefully that's not what you get though ndax train naa leen so hopefully you guys really go ahead nail that test boo fekkee ne amoo mënoo dawal mosoo dawal I highly recommend nga dem ci driving school nga xool bari nañ dëkk boo dem am pa gaay lañ fa nga fay leen ñu jàngale nu ñuy dawalee wala bu fekkee am nga koo dëkk koo xam ne mën na dawal mën na la jàppale nga dawal mais practice mënoo wax ne doo practice dem na di nga passé test bi méttiwul boo ko passé foo bëgg a dem mën nga yóbbu sa bopp wut sa oto bopp début commencement di mën a dem ak yow all right I hope that helps loolu jàppale ne leen so guys please bu leen fàtte subscribe ci YouTube channel bi bu leen fàtte j'aime ko bu leen fàtte commentaire tamit yéena ko laajte lu may motiver pour ma gën ko di ko def il faut da ngeen ciy bokk de leen commentaire like vidéo bi share ko envoyé ko say xarit ñi nga xam ne mën nañ koo gis ñi nga xam ne lii dina leen yitteel tamit livre anglais wolof bi yéen ñu koy laajte tamit mën ngeen koo jëndee Amazon boo demee Amazon di nga fa fekk boo bindee Fatou Boy rek di nga gis dina ñëw bu boobaa di nga ko mën a amee foofu noonu all right guys hope that helps and I'll see you guys on the next video bye